yaa Kalif bu under Chief. Kalif waaw da ngeen niroo bind. waaw niroo flow. yii te dama ko bëgg boole ki nag. alors nit ñi dañ koy waxaat je ferais que bon peut-être amuñu chance poser la question mais dama lay poser question bi. am ngeen relation yéen ñaar. est-ce que on peut s'attendre à ce que un jour ngeen def benn sound. non loolu géej am na ndox la. géej am na ndox parce que Kalif déjà xam nga yàlla day def loo xam ne parfois ay nit dañuy nuroo. juste pour te le dire parce que dama teg benn son fii benn jour. benn son donc ma ne Kalif bu under Chief aka Lyrical Arifin. donc benn auditeur woo ma téléphone ne ma da nga juum pëpëse la. te man mi teg son bi gis naa déjà. kàlla ma wax la bi gën a dee. waaw son day daw rek sama waa gaal la ma ne ko nga génne son bu bees bi. après je me rappelle en 2011. 2011 dañu tase mu ne ma booy ma fontoo quoi ma la mu ne ma non Shine Like bu mu génnee dana doon mu géej waay gars non sa son bu bees bi dafa graaw. xam nga déjà dafa njool comme man. effectivement sew comme man. ñu nuroo baat ba pare amay rasta. imagine. waay franchement donc ba pare mu nekk vraiment un gars que j'aime. d'accord daaw mixé bu mu génne daaw. fa dëgg yàlla c'est bokk na ci projet yi nga xam ne ñoom laa gën a déglu ci année bi. parce que li ñuy wax tamit quoi musicalité le buzz technique flow lépp nice quoi graaw. mais rap is about lyrics. nekk un bon rappeur. c'est un bon lyriciste. mënoo bëgg ginaar bañ ay nanam mënul ne te Kalif fa dëgg yàlla c'est quelqu'un que j'apprécie pour sa plume. vraiment il a une excellente plume. dama ko en fait man su ma koy déglu damay gis sama bopp quoi. koy gis sama bopp parfois tamit à travers moom tamit damay jàng lu bëri ci sama bopp man. 2011 mais soo ko ñëw xam nga kan la mu njëkk doon ñëpp nit ñi doon njëkk a nduruwaaleel. déedéet Keyti. rap ñu ne ma non comme Keyti say rap non say bind comme Keyti man leen mais. alhamdulilah. bu ko nilaar sax ngeen mën a kii mooy métti quoi. mais Keyti c'est une légende quoi. kenn mënu ko dindi donc man tey soo ne ma tey dem ba sama écriture nga koy tëkkaleeg bu Keyti. dama naan alhamdulilah. dama naan kon ok d'accord kon li ma doon ñafe boobu ba léegi. kon maa ngi jege loolu noonu quoi. comme ni ko J. Cole di waxee. long live the idol may they never be a rival. Pac was like Jesus but Nas wrote the Bible.